94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak gaay mi nga xam dañ koy jàppale nekkal ko ci terrain bi gis nañ ni amoon nañ ay jafe-jafe fële na le ca Pikine mu nekkoon ni policiers yi ñëwoon nañ foofu noonu di leen indil ay problème mais yaakaar naa ñi ci jàppoon ñëpp nag bàyyiwaat nañ leen parrainage lañ wax kenn ku ci nekk nag ak ki nga faral ak ki ngay jàppale kenn ku nekk ak ki ngay dawal voilà loolu lañ xam Sénégal voilà loolu lañ fi xam mais bu ñu demee nag ba parrainage yi kenn ku nekk sañoo def say parrainage day nekk loo xam ne lay metti lay doon daal voilà kon Bassirou Diomaye Faye fële ca Mbàkke tamit gaa yi ngi koy wutal foofu ay parrainé bu baax a baax a baax a baax a baax gaayam yi daal vraiment ñu ngi ci terrain bi guddi ak bëccëg saa su nekk rek ñu ngi sonnal kii nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye loolu lan moo ko waral li ko waral ñëpp xam nañ ko ñi nga xam dañoo topp Ousmane Sonko topp procès bi moo tax kum leen joxañ rek ca kooku la ñuy dem kan Bassirou Diomaye Faye saa su nekk rek gars yi moom la ñu wax moom la seen leader bii di Ousmane Sonko joxañ moo tax ñëpp ñu ngi koy jàppale ci côté yëpp nag voilà boo demee Mbacké boo demee Pikine boo demee ci gox yi fasantikoo yëpp ci Sénégal da ngay gis ni Bassirou Diomaye Faye gars yaa ngi koy parrainel bu baax a baax a baax a baax kan loolu yaakaar naa ne xam ngeen ko bu baax a baax yéen a ngi koy gis ci réseaux sociaux yi yéen a ngi koy gis ci site internet yi daanaka daal na moo occupé fépp nag voilà loolu nag dafa nekk loo xam ne nii jamono moo fa toll jamono bu nekk rek ak liy xew xam nga ku ne woon tey Bassirou Diomaye Faye moom mooy nekk ki nga xam ne ni mooy présenté wu muy lu jëm ci wàllu parrainage yi doo ko gëm parce que ñu bëree bëri foogoon nañ ñeneen Abbas Fall ñu bëri ñoo xam ne ni jàppoon nañ voilà ak El Malick Ndiaye voilà xam nga waaye gis nga ko waaye ak Birame Souleye Diop mais gis nga kan lañ tànn Bassirou Diomaye Faye ñu am luñ nuróole nag ndax mu am lum nuróoleeg Ousmane Sonko ndax gars yi gis nga ko saa su nekk rek dañ lay wax ni mel ak Ousmane Sonko kan Bassirou Diomaye Faye ngi noonu voilà su ko defee rek ba tey rek voilà Ousmane Sonko mi nga xam ne rek ba léegi mu ngi ci kaso bi ak kii nga xam ne moom la tànn di tànneefam mooy Bassirou Diomaye Faye pour mu nekkal ko ci terrain bi pour gars yi nekk ci ginnaawam gis ngeen ko ba léegi nga xam ne ñoom Guy Marius Sagna ak ñu bari rek ñu ngi ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye ngir parrainel ko loolu nag ñoom xëy na waxtaan nañ ci seen biir ba xool ni Bassirou Diomaye Faye moom mooy ki nga xam ne nii voilà moo jiitu ci wàllu parrainage yi foofu noonu pour ñu di ko parrainel kon nag gars yi Pastef yëpp rek ñi nga ànd ak Bassirou Diomaye Faye ngir jàppale ko ci parrainage yi ngir parrainage 2024 kon nag Ousmane Sonko ngoog ba léegi rek gars yi dañu ñu benn yoon di ko fàtte ba léegi rek gars yaa ngi koy fàttaliku ba léegi rek gars yaa ngi koy gën a jàppale ci côté yëpp rek gis nga ko ba léegi ñoom sonn ñu benn yoon tàyyiwuñ benn yoon loolu tax na sax Bassirou Diomaye Faye mi mu leen joxañ ñu dem ci moom ngir jàppale ko Bassirou Diomaye Faye nag yaakaar naa parrainage yi moom wax dëgg yàlla takkar naa see na lool sax waaw kan nag Ousmane Sonko moo leen ko jaral lañ wax moo leen ko jaral Ousmane Sonko ñu ko jaral loolu rek ngay dégg voilà kon yaakaar naa ni Ousmane Sonko moom saa su nekk rek voilà parce que gars yaa ngi naan parrainage bi macha allah Bassirou Diomaye Faye candidat lay doon voilà plan A plan B plan C voilà xam nga rek waaye yaakaar naa ne nag Ousmane Sonko moom xam na li muy def.